أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه سوي الرضوان والتمكين يا بر يا لطيف يا محافي يا من له أمر الورى يا سافي أنسل صفاءك مكان الداء ولا تحاملنا بالابتلاء mbokki jullit yi mbokki taalibe yi mbokki daare jaar-jaari mag ñi seen mbokkum taalibe Abdul Hakim Ndour moo dellu si waat ak yéen ci jataay yi nga xam ni baaxoon nañ koo ànd mu jëm ci dunduk mag ñi rawatina mag ñi nga xam ne ñoo toppoon Serigne Touba jataay yi jàll yépp nag ñu doon ànd ak yéen ci waxtaane sunu jàmbaar ji nga xam ni mooy maam Thierno Ibrahima Faty tey ñu war a ñëw ci ñetteelu jataay bi war a waxtaan ci moom maam Thierno ni ko Serigne Touba tërbiya maam Thierno kenn ku ne xam na ni lépp lu nekk ci moom Serigne Touba moo ko def ci moom loolu Serigne Touba def ci moom itam moo taxoon mu mën a sàkk ay nit di defaat ci ñoom la Serigne Touba defoon ci moom kon maam Thierno nan la ko Serigne Touba tërbiya maam Thierno sëñ Touba ko defal lépp sëñ Moussa ko wax na ko Bamba ko jàngal alquran ak xam-xam jàng ak liggéey la boole woon ba am ndam Bamba ko yor ko ci waxtu sixari mësula tàggoog moom li waxtil kibari maam Thierno mësula jooyoog ndigalal Cheikh Bamba mës la fanaan fudul fa suuf fa derba buy dem mu yor satala gaak deram ba ak téere baak daaja di saf laram ba mësula juum ba tabbi néeg maam Faty ngir bëgg a lekk mbaamu naan laayaati mësula fanaan àll du génn daara ja day rafele tey yalwaan ba xëy am daraja kon loolu wane na ni maam Thierno Serigne Touba la féeteeloon Serigne bee ko defal lépp tërbiya nag buñ ko waxee tërbiya du dara lu may fóot xoluk murit bi ba mu set wicc ci ay ayib waaye tàggat ay cëram ba ñu sawar ci jëf yu baax yi te xol kenn ku ne xam na ni lu mu xës ba nangu rek faawu cër yi nangu ko noonu la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxe woon xool lu mu xës ba nangu rek cër yi dañ koy nangu waaye lu mu xës ba gàntu itam cër yi dañ koy gàntu tërbiye nag ñaari xeet la dafa am tërbiyatu bil maqaal te mooy ngay digal murit bi lu baax di ko wan yoon wi muy jaar ba mën a mucc loolu nag jàngal ko xam-xam day duggaale ci biir bi ko ñaareel mooy tërbiya bil xaal te mooy sëriñ bi melokaan boo xam ni fu ko dongo bi gisee rek yëg ak dolliku donte sëriñ bi waaru ko donte sëriñ bi waxul ak moom Serigne Touba nag ñaari xeet yi yépp la boole woon diggam ak maam Thierno moo tax Serigne Touba da daan bind ay taalif di jàngale di tomb ay tomb yooyu itam da ci daan leeral ay xekkam boole ko ragal yàlla gi nekk ci moom ak
dëddu àdduna gi nekk ci moom ba tax bu waxut ak yow du tee foo ko gisee rek da nga toog ab diir sa xel dootu dem ci lenn lu dul sunu borom. melokaan yooyu nag moom la Sëriñ Tuuba tërbiya maam Cerno Ibrahima Fati. Sëriñ Tuuba dafa tàqoog moom tàqoo gu wér noonu ko Sëriñ Musaa Ka waxee léegi. Bàmbaa ko yor ko ci waxtu sixar yi mësula tàggoog moom li waxtil ki bari kon Sëriñ Tuuba mësta tàggoog moom ci ak ndawam mësta tàggoog moom ci ak magam dafa tàqoo woon ak moom fu mu mën a nekk wala fu mu mën a jëm itam daf ko daan yóbbaale. bi fi Maam Mor Anta Sali di nekk noonu la sëñ bi mel ak moom bi fi Maam Mor Anta Sali jógee itam Sëñ Tuubaa musta tàqali ko moom nga xam ni Cheikh Mouhamadul Bachir radiyallahu taala anhu mi ngi nettali ngan googu Maam Mor Anta Sali gane ji woon Demba Fall ca Piir wax na ni bañ yeggee Sëriñ Tuubaa dafa daal di wut garab gu baax ca àll ba nekk fa moog Maam Cerno ba tey gis nañ ni moom Sëriñ Tuubaa ba muy seet Maam As Kamara ca Ndar wax nañ ni Maam Cerno Ibrahima Faati la Sëriñ Tuubaa àndaloon moo tax Sëñ Musaa Ka di wax ni ma wax la at ma Bàmba àndeek Cerno ñu seete As Kamara Ndar defar nu Cerno ko santu booba mook Sëriñ Daam Abdurahmaan Lo ba ñu demee Kajoor la biin Sëriñ Daam keroog la Cerno yenn junnim ngurdu booleeg yére Seex Bàmba kii du garde kon loolu wane na ni moom la Sëriñ Tuubaa daan àndal ci barab yu bare bari te booba sëriñ bi wootegul yoon wi mbooloo mi itam toppaguñ ko waaye loolu wane na rek taqoo gi sëriñ bi taqoo woon ak moom naka noonu itam yeneen barab yu baree bari yoo xam ni loo ci xool rek da nga xam ni mook sëriñ bi daaw ñu tàqali ko sëriñ bi ànd ak moom di ko tërbiya ci bil maqaal di ko fàttali di ko jàjji di ko digal itam muy sax ci jàngale ginnaaw bi mu defee ay farataam ak i naafilam wa bi anni amuru bi an la yastaxilla baxda alfaraidi wannawaafili warrawaatibi illa bi taalimi wa bi annahu imtasala amruhu haza wa kulla ma amruhu bihi taqa amruhu shahiran wa batinan mu ni ko su fekkee di def nga lii ma la wax te mooy jàngale ak mboolem leneen loo xam ne digal naa la ko na la wóor ni sa mbir dana yéeg ci zahir ak ci baatin dana yéeg ci zahir dana yéeg ci baatin kon Sëriñ Tuubaa noonu la àndi woon ak moom daan ko digal muy wérdu ndax wala sikrullahi akbar lépp lu ñuy def ngir sàkku caa jige yàlla sikkar moo ko kawe waxat asintu lahu fi ma ajalu bi yadihi min al awraadi baxda al yawmi kitabati laha sa amalan wa ihtaan daan ko digal muy dimbali nit ñi lu man min moojibaatihi an tuhina aqana sidi muhammad ala haajatihi mastatanta di ko wax ne ko kon loo man rek ci
jàppale jaami yàlla yi ci seen aajo yi nga xam ne ñi ngi koy sàkku te yàlla rek tax loolee na nga koy def te jëmmi yàlla rek tax. am na fu mu koy waxee ni ko man lil ilahihi tawajjaha stara bi nafsihi fi kulli shay'in wa ara mu ni ko képp koo xam ni jël na itam jépp jëme ko ci yàlla dana noppal doomu aadama yi. wa man ila siwaahu ma la taxiba bi nafsihi wala yasaala mutxiba mu ni waaye képp koo xam ni danga jublu leneen lu dul yàlla danga sonal doomu aadama yi. kon faltamisi raaxata fi tawajjuhi li may yarumu kulla si tawajjuhi mu ni ko kon noflaay nang koy sàkkoo ci dëgmal yàlla mi nga xam ni mooy yéwénal mbiri képp koo xam ni da nga ko dëgmal. dellu ko wax ni ko cerno man xasadallaha alkarima xaqaqa rajauhu fa xujluhu wa xaqiqa ni ko ku dëgmal yàlla mu dëggal sa yaakaar kon dëgmal ko te dëggal sa yaakaar. sëñ bi dañul ak moom ba joxaat ko geneen xasida goo xam ni mi ngi ko tënke wa ansirin naasa nga xam ne xasida googu jikko yu baax yu bari yi ab murit war a jikko woo lépp sëñ Tuubaa tënk na ko ci biir xasida googu. xasida gi mi ngi tàmbalee ci wasiyatun tukassirul ataya li kulli man yajtanibul xataya di ko ceerno li ab dénkaan la boo xam ni day yokk may képp koo xam ni day teet ay ñaawteef maanaam day wattandiko ay ñaawteef. usika bil ilmi wa bil ahmali wa bi taaddubi ala al kamali mu ne ko maa ngi lay dénk xam-xam ak jëfe booleeg ay teggin yu mat sëkk. wax ko ne ko nasif fuaadaka an il adrani takun muxaddaman ala al aqrani mu ne ko na nga seetal sab xol ci tilim yi kon da nga jiitu maas gi. sulla li ixwanika lin nasia tanju min al baqdaai wal fadia mu ne ko na nga woyofal ci sa na nga woyoflu ci sa biiri bokk kon da nga mucc ci mbañeel da nga mucc itam ci gàcca. ni ko rummi tawaddua li kulli muslimi tanju bila taraddudi min zulami mu ne ko jullit bu nekk na nga ànd ak moom ci ak toroxlu kon amul sikki sàkkani da nga mucc ci ay lëndëm ni ko nag isa ataka adudi kitaabi fa karimil kitaaba bil mataabi mu ni ko yow Cerno yow sama mbërëgum ndeyjoor bu sama leetar bi agsee ci yow na nga ko ganalee ak tuub na nga ko teeroo ak tuub. layin lisaanaka waxal baka maa lil muminina xayra xayrin taj maha mu ne ko nooyalal sa làmmiñ ak sa xol ci jullit yépp Cerno boo ko defee de kon da nga dajale aw yiw wi gën ci àdduna ak alaxira jëm naa daytuka al yawma bi ibrahimu alim fatan yanfahuhu tafhimu yow Cerno Ibra Faati na nga jàngal képp koo xam ni jàngal ko dana ko jariñ. ausika bi sabri wa bil ixlaasi li wajhi man li jaade bil xalaasi mun ko maa ngi lay dénk nag na nga muñ tey sellal ngir yàlla mi nga xam ni moo ma may ak mucc man Sëriñ Tuuba. salaamu sil jalaali wal ikraami ala nabi darajatil kiraami kon foofu la Sëriñ Tuuba jaar ak maam Cerno ba xëy gërëm ko ngërëm loo xam ni fa yàlla sunu boroom la bàyyi ko ngërëm loo xam ni itam ca yonante ba sallallahu alayhi wa sallama la bàyyi ko. loolee nag sunu boroom musta deñ di ko seereel ay jaamam yu mu gërëm waaye di ko jaare ci jëmm yu mel ni Sëriñ Tuuba mi nga xam ni moom la àndaloon di ko liggéeyal
mu jaarale ko ci yoon wi ba yàlla gërëm ko gërëm loole sëñ Tuubaa jot li ko ko. kon xam naa dañuy taxawlu foofu rek incha allahu yeneen i jotaay ñu ñëw jàllale waa lim gërëm loolu waaye gën a yaatal itam doo ko ñëw ci moom nag ni mu daan tërbiyaa mbooloo mi ko sëñ Tuubaa boole loon. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.